الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi nga xam ne yéenay suivre site bi di TV Junudullah ñu leen nuyu di leen ziyaara mu mel ni bu ngeen ñu gisee ñu taxaw ni mooy benn xew-xew boo xam ne alxalifa Mouhamed al Bachir moo ñëwoon fii seet si ñu incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak maanaam muqaddam yu tedd yi nga xam ne ñu ngi nekk ci xadara Mamadou Diouf muy Mouhamed Ndaw yor fii daara ci Mbuur incha allahu taala ak ki nga xam ne mooy Farouk Darame incha allah bu ko defee nag incha allah dañuy ubbee li nga xam ne mooy nuyoog xalifa bi ci ay zikar incha allah Farouk Darame bismillah. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
la ilaha illallah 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 Amadou cey la ilaha illallah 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 Sëriñ Modou Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah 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 Sëriñ Modou Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sëriñ Modou Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sëriñ Modou Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah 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 Sëriñ Basiru Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah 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 Bay Basiru Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah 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 Sëriñ Modou Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah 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 Sëriñ Basiru Géej la ndox maa ngi walangaan ku ci mar ñëwal naan la ilaha illallah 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 bismillahi rahmani rahim
la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Basiru ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ndokkeel di la mastawu coono yaag sëriñ bu mag bi ngeen àndal ñu ngi leen di màggal bu baax di nuyu ci dëkk bu tedd ba ngeen bàyyeekoo leeru Alaaji Modou Diouf di kër Cheikh Tidiane Diouf ñu ngi leen di ziar bu baax di leen màggal bu baax a baax di la mastawu coono ci jafe-jafe yi ñu fi génnee nga xam ne naqari na waa daara yëpp naqari na réew mi yëpp bu defee ngeen déplacé wu ñëw ba fii ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu di leen ziyaara di leen ñaanal ngeen ñaanal ñi yàlla barabu daara moom métti na lool bu ko defee comme déplacé wu ngeen ñëw ba fii yéenay sunu kilifa ñu ngi leen ñaanal ngeen ñaanal ñi daara ji yàlla def fi jàmm def fi tawfeex ci sunu sëriñ bi nga xamante ni tey seen rakk la waaw ngeen teg ko fii nga xam ne lépp loo xam ne tey maanaam day doxal diina yàlla dogal na loolu mu ngi ci bu ko defee loolu ñu ngi leen koy seedal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla yokk fanam te may ko wér siyaare bi ñu lay siyaare nag siyaare xaqiqiyan la bu wér a wér la boo xam ne tànk yi nga jógee dafa wér ak ëtt ba nga bàyyi ko ñëw fii dafa wér ku ko dégg dina ci kontaan lool moo tax ñu déplacé wu jaral ñi ñu bàyyi lépp ànd ak njaboot gi ñëw njaboot gi ngay gis sunu njaboot la ñoo bokk nekk ca daara ja sëriñ bi defar nañu ba yeewi ñi waaw bu ko defee ñoom itam nga ñaanal leen yàlla barkeel seeni mbir sëriñ bi lim def si ñun rëy na rëy goo xam ne fu ñu dégg ne ñëw nga dafa war ñu déplacé wu ñëw fekk la fa ziyaare la ndokkeel la nuyu waa xadara ba nga bàyyeekoo mooy xadara Alaaji Modou Diouf bu ko defee loolu ñu ngi la cee ndokkeel bu baax a baax njaboot gi daal bëgg nañ nga ñaanal leen yàlla ñoom itam ñi deferu kem ni ñëpp deferoo si àdduna bi loolu rek moo fi nekk ku fi am sa njaboot boo leen deferee fu ñu dem rek nit ña xàmmee leen te xëttu Alaaji Modou Diouf ci defere ak deferu lañ leen xàmmee bu ko defee njaboot gi yëpp sa njaboot lañ ñoo ngi nii ñëw nañ di taataan nga ñaanal ñi ci barab bi ñaanal ñi ca daara ja fële waaw parce que li ñu fi jëlee lu rëy la de waaw nekkul ay caaxaan de waaw li sa baay yoroon li sa maam yoroon yëpp sotti na ko suñu jëmm ji wax dëgg yàlla ñun tam njaboot gi ñu àndal loolu lañ lay ñaanal nga ñaanal ñi yàlla loola it ñoom itam yàlla def mu sotteeku ci seen jëmm waaw parce que leer la rek leer moom jëmm ji mu sotteeku ñu xàmmee ko te Serigne Modou Diouf da doon wax ne nee na ànd ak taalibe di ko nax balaa acaa ma ñàkk ànd ak moom maanaam képp ku ma àndal ren ba déwén boo jubee jaar fi nga war a jaar ku la gis war na laa xàmmee te loolu la ñu yëg ci yow loolu la ñu gis ci yow te leeru Alaaji Modou Diouf loolu rek moo fa ne Cheikh Tidiane Diouf loolu rek la yoroon yéen itam loolu ngeen yor bu defee njaboot gi yëpp teew nañ waaw ngeen yullil leen li nekk ci dënn yi ngeen ñaanal leen yàlla maanaam bés bii bés la bu rëy occasion la ak bés bi ñu jëm nii mooy bésu tabaski nga xam ne lu ne mag ñi wax nañ ko ci bu ngeen ci ñaane yàlla rek maanaam lii mën na fi yem ñu ngi leen ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla loolu bu ngeen ñu ko ñaanalee gëm ne ne dina sotti te daara dafa tumuranke waaw bëgg nañ ngeen taxawuñu de ci côté bépp nag waaw bu ngeen yéegee ne ñëw nañ fa suñu xol yi ñu ngi fa buñ fa ñëwee ñëw nañ buñ ñëwul ñëw nañ xol yi daal moom du fa mos a jóg li nga samp fii daal duñ mos a dengi waaw cër bi ñu la jox moom ala kulli haal cër boobu rek moo wéy bu ko defee ñu ngi la koy xamal di la taatal nga ñaanal ñi daara ji waaw yàlla def fi tawfeex waaw noonu si niñ de waaye ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu noonu bu ñu reyee suñu reyee rek du baax waaw te ëtt bii kenn ku nekk ci leer la ko xamee waaw gis nga doomi julli di fi génnee ay ponk li ñu fi defaree bañ génnee fi kon ëtt bii li fiy dal war naa mën a jeex de te yàgg naa dégg Alaaji Modou Diouf di ñu léebal ci yow lu baree bari ci ay waxam nee na Serigne Bassirou am na lu mu yore de waaw loolu lañ bëgg nag tey nga feeñal ko fii génne yulli ñu ko ci barab bi bàyyil ñu ko fi nag de waaw barab bi nañ ko tabax ca kaw ñi moom ko nag waaw ñi moom ko lañ bëgg waaw parce que jafe-jafe yi bari na te bu ngeen ko ñaanee ci leeru yàlla dina ko def waaw seen way jur yi liggéey nañ lu ëpp loolu waaw lii xaj na jaar la rek waaye ñaan leen mu yem ci waaw natt yi doy na de waaw natt yi doy na de sëriñ bi ñu ngi la koy ñaan nga ñaanal ñu ko yàlla waaw xadara bi bëgg na ku ñu ñaanal waaw ñu ngi la koy ñaan bu baax a baax nga ñaanal ñu njaboot gi nga xamante ni ñoo ñëw tey ziyaare si la waaw loolu lañ bëgg de sëriñ bi waaw bëgg nañ deferu de bëgg nañ xadara bi deferu bëgg nañ mu yokku ponk yi daal bëgg nañ mu gën a dëgër waaw ponk juróomi bëgg nañ ngeen jàpp ci mu gën a dëgër waaw bu ngeen ci jàppee dina gën a baax de waaw noonu daal lañ ko bëggee sëriñ bi ñu ngi lay ziyaar bu baax nag di la jéggalu ci kàddu yi bu baax waaye li ñu bëgg rek mooy leer gi sa maam yoroon leer gi tasaaru fi waaw leer gi lañ bëgg ngeen feeñalal ñu ko
bu feeñee rek ci xadara bi ñëpp dinañ jëriñu parce que jullit bu ne da ngaa war a deferu waaw da ngaa war a deferu ci xaqiqa war a deferu ci sariya te sariya bi defer ngeen ci taalibe yi ba ñëpp gërëm nañ ko xaqiqa bi nag lañ bëgg ñëpp naan ko waaw parce que leeru yàlla gi jëmm yëpp na ci feeñ waaw loolu lañ bëgg ngeen ñaanal ñu ko yàlla waaw seen xalifa bii de ngeen teg fii gërëm nañ lépp lu ñu defal waaw defer nañ suñu njaboot kuñ gis ci xadara bi ci xadara Alaaji Modou Diouf kem niñ ko toppee rek noonu lañ gëmee ne maanaam yéen yoon woo rek ngeen jël waaw loolu la ñu gëmloo te loolu la ñuy doxee waaw bañ na ko boo ñëwee dana lépp nañ ko jox kilifa gi mooy Seydi Alaaji Basiru waaw xadara bi lépp jox nañ la ko bu ko defee nga ñaanal yàlla loolu lañ lay ñaan incha allah ñoo ngi jégalu bu baax sëriñ bi ñoo ngi jégalu bu baax barakallahu macha allah loolu daal moo doon kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi nay ci bi Junoodullah yëpp barakallahu ñoom itam di leen ndokkel ci émission bi nga xamante ni jël nañ ko di leen ñaanal yàlla ngeen sëriñ bi it nga ñaanal yàlla occasion la maanaam lii doon télé waaw télé lañ bëgg de waaw te balaa mu yàgg nag lañ ko bëgg waaw bëgg nañ site bii mu doon télé incha allahu rabbi buñ ko mënee samp Mbuur ñu samp ko Mbuur buñ ko mënee samp Fambaara ñu samp ko Fambaara waaye daal ñaan nañ leen ngeen ñaanal ñu ko yàlla loolu daal bëgg nañ ko incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi bismillah. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu TV Junoodullah mi nga xam ne moo sëpp ay caméra am di jël ziara bi xam ne Seydi Mouhamed Ndaw moo koy def ak i njabootam di ko ziare Cheikh Mouhamadul Bachir al Khalifa li taifa Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu tey mu jógee ci xadara ba ñëw fii Mbuur moom tamit mu dégg loolu ànd ak njabootam ñëw di ziar si xalifa bi ñu ngi kontaan ci loolu di bég ci loolu di ñaan Seydi Bachir nga ñaanal ko yàlla ba njaboot gi ànd ak moom tamit mu xel leen li nekk ci dënam bi te mu yomb ko lool ba ñoom ñëpp ñu raw ko sax du ma wax ñu mel ni moom waaye ñu raw ko ndax sëriñ bu nekk li muy ñaan mooy say taalibe raw la ndax loolu mooy ndamal sëriñ loolu moo nekk ci xolam kon ñu ngi saako nga ñaanal ko yàlla loolu wax dëgg jëmm la joo xam ne mat na taalibe lool te mën naa ne kenn la ci biir xadara bi waaw kenn la ci biir xadara bi kenn bu mag a mag a mag nekk muqaddam tamit ci biir xadara bi wax dëgg yàlla macha allah di liggéey lu rëy tamit ci biir xadara bi boo defee nag ku mel noonu day soxla ñaan lool te ñun xeeb nañ ci suñu bopp lool waaye yow de tabaarakallaahu gëm nañu boo ñaanee mu samp kon ñu ngi la koy dénk nga ñaanal ñu ko ba mu samp lool adduna yëpp xam ko ci mbaax ci lépp parce que joxe na zahiram joxe na baatinam waaw zahiram ñëw na baatinam ñëw na am na koo zahir lay joxe waaye baatin ba du ñëw moom léppam ñëw na waaw lu xadara bi xees soxla xanaa lu mu toqul ci noppam bi waaye bu doon day miraas boobu sax jaay ko sax def ko si dina ko ci def waaw lépp xew-xew boo dégg fii te genn wàll ga da ngay wax ne moom moo ko def waaw dina ci def loo xam ne du bëgg sax kenn wax ko kon kooku nag alhamdulilah rabbil alamin lii rek daf ko wone waaw lii rek wane na ko baax parce que jot amul kat bu mu ne ànd ak xadaraam yëpp ñëw ziar si la kon mu ngi noonu kon kooku mooy Seydi Mouhamed moom moo ñëwoon ngir ziar si la xanaa di ko ñaanal ñun amuñ ci kàddu xanaa di ko ñaanal yàlla te di sàkku nga ñaanal ko rek yaa ngi Seydi Babacar mi fajal alhamdu kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar yi di jiital ci ziara bi ndaw kundaa bi di ko ñaanal yàlla fekk fan yi bu baax a baax yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla wéral cër yi samp bi nga wax yàlla mën a samp ku yàlla samp dootoo sempeeku yal na yàlla samp la ci barke sa sëriñ ci barke toomaam ci barke Seydi Alaaji Omar Ndaw fa tabaarakallaahu wax ji daanaka mën naa wax ne sëriñ bi wax na ko bare xanaa jooytu yi nga xam ne moom ngeen fi jooytu ak it nag di leen it masawu coono ci gaar gi nga xam moo fi gaar mooy nattu bii nattu la waaye mbégte la ndax maanaam bu fekkee ne da nga nekk ndaw jël sa lépp ne maanaam
nit ñu baax ñi fiñ tegoon seen tànk su ma fa mënta àggit day danaa fa jéem a sukkandiku di leen di jéem a dab kon yoon woowu bu ko ndaw jëlee sóobu ko lépp loo xam ne doon na gaar nit ñu baax ña faw yàlla jël as tuut jële ci mosal dañuy wax ne yàlla képp koo xam ne waayam nga lu mu buub xëpp la ko waaye loolu it mbégte la fa tabaarakallaahu ndax suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu amoon ay nattu amoon ay tolof-tolof te daanaka ñu mun ci lim ñu bëri seen cosaan tey ku la ci wax maanaam cosaanam fam jaar la ko yàlla teg ci wàllu nattu boo jëlee jamono boobu ak léegi da nga xam ne yàlla maanaam lépp lum la def ci wàllu nattu nee na natt la waaye du nattu yàlla ci boppam mooy natt doomu aadama ba xool la mu wax ci alquran ne ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun su boobaa nag fa tabaarakallaahu loolu mooy daanaka jëmm ji ndax jëmm ji tuuti na ci zahir waaye màgg na ci baatin dafa am cause yoo xam ne nag bu ci doomu aadama duggee ci mbiru yàlla faw yàlla it nag marchandise am moo seer la muy laaj ñaari bakkan lay laaj inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon gis nga moom marchandise am moo yombut surtout nag nga nekk ndaw bugg a sëq ay jéego dem ca moom ah fa tabaarakallaahu nag sant nañ bu baax ndax li tax ñu sant mooy bërëb bi saa yi ñu fi ñëwee képp kuñ fi mën a fekk muy yéen ñi nga xam ne tey yéen la yar ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lay àndal muy ak ñi ñu baax wax ji benn wax lay doon kon loolu dañuy sant yàlla bu baax kon ñun liñ koy def rek mooy ñaanal ko yàlla yàggal ko fi lool waaye yàlla guddal fanam lool waaye may ko wér lool yéen ñi nga xam ne it yéen la nampatal ci wàllu diina yar leen ci diina xamal leen yàlla xamal leen kañ moo rasulullah xamal leen kañ mooy Maam Modou Diouf xamal leen kañ mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw ñu leen di ñaanal yàlla samp leen bu baax yàlla dëgëral tànk yi bu baax a baax fekk seeni fan bu baax a baax a baax a baax tabarakallah lii mooy tiitar sànq laa ko doon wax fii waa ahlu junuudu la man leen tey ndaw la xam na fànn yëpp wala boo xam ne ci li ci gën a bëri bopp tey bu ko neexoon tey mën na jël fànn woo xam ne tey ci néegu mbaaram bii duñ ko ci fekk am na fan waxoon boo ko toppoon néegu mbaaram si duñ ko ci fekk waaye nag la mag ñi doon jaayante moom it loolu lay jaayante waaye nag fa tabaarakallaahu résultat yi nga xam ne moom lañ gis muy wadd mooy résultat yi mag ñu baax ñu doon génnee mooy jëmm yu mel nii defar ruuxu bàyyi ruuxu yi ñu dem ruuxu yooyu jalaat di defaraat ay ruuxu mag ña loolu lañ doon def moom it loolu lay def fa tabaarakallaahu kon nag yal na bu ko cat topp yal na bu ko cat jiitu yal na bu mu yàqu yal na bu mu yàqule yal na bu mu yàqu yal na bu mu yàqule yéen it yal na bu leen yàqu yal na bu leen yàqule Ndaw Kounda yow gërëm nañ la sant nañ la bu baax a baax a baax a baax buñ ne gërëm nañ Ndaw Kounda nag yéen ñëpp lañ boolee gërëm fa tabaarakallaa moom dafa nekk nit koo xam ne comme ni ko sëriñ bi waxee xëy na dañ koy dugal ci al fardul kifaaya rek benn groupe boo xam ne maanaam benn groupe boo xam ne bu ñu defee lii wàcc na ca ñetta des moom day bàyyeekoo fii ñëw Fambaara ñëw ziyaara si Maam Modou Diouf indi alalam ju bëri ziyaare ko maanaam man mi nga xam ma fa nekk tey waaye loolu buñ koy wax daanaka mu ngi koy def waaye mu ngi leen koy defal ndax benn jëmm la waaye ay jëmm la yoo xam ne ñëpp xol yooyu ñu ko Fambaara su ñëw dañoo xam ne ñëpp bëggoon nañ ñëw xëy na maanaam jot beeg
ak it xataayu jamono moo waral rek moom muy ñëw moo tax suñ ko santee gërëm ko yéen ñi ko topp yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen fa tabaarakallaa yéen ñi nga xam ne it nag yéen a nekk ci ginnaawam da ngeen góorgóorlu bu baax ndax lii mooy ndamu julit waaye lii mooy ndamu sëriñam waaye yéen it lii mooy ndamu seen sëriñ moom dañ ko defaroon li mu fi wax sànq xamal nañ ko yàlla xamal nañ ko rasulullahi xamal nañ ko sariya xamal nañ ko xaqiqa ba sëriñ bi jël ko am fu mu ko samp waaye sëriñ bi ci boppam mooy fu mu ko samp it xam na ne man la ma doon def yàqu wut kon yéen ñi nga xam ne it yéen a ñëw it bootu ci ginnaaw Mouhamed mi na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax jàpp te xam nga su ngeen jàppee Mouhamed ma leen ngeen jàpp kon fa tabarakallah ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a bootu ci ginnaawam yal na yàlla guddal fan yooyu ñëpp yal na yàlla barkel ci zahir ak ci baatin ñun bëgg nañ bu baax a baax waa ahlu junudullah moom bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax su ngeen yëgee ak su ngeen yëgul lépp ñu ngi leen di ñaanal yàlla te bër bu set mënuma am ñaari fan ñetti fan te bàyyoo ku ma ci jàkka ja dugg ci rajo Mamadou Diouf ñaanal waa ahlu junudullah moo tax wax naa ko fii sànq ne leen liñ ñaan ci góor ga day am nañ yaakaar ne lii dootu fi am ci kattanu yàlla ak mbaaxam ak liggéeyu Mamadou Diouf kon nag fa tabaarakallaahu xëy na lii moom benn gaar la boo doon xam ne dafa gaaroon daara ja ñu nit ñu sant ci lool gërëm ci lool ndax ay mbokk am nañ mbokk yoo xam ne tey ñëw nañ fii wax nañ dolli nañu ndax mbir moom bu amee ña nga xam ne ñoom nga ko bokkal ñëw dafay mën na dem ba oyof ndax kii dina jël yóbbaale taali ndongo yi jël yóbbaale xarit yi jël yóbbaale soppa yi jël yóbbaale loolu moo doon dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ko mbir gaaree woon saxaaba yi nga xam ne moom la yaroon kenn ku ne yàlla ne ko wa shaawirhum fil amri soo diisoo rek bàyyi nit ñi ak seen xalaat rek kenn ku ne def dana wax nga jëriñu ci waxam fa tabarakallahu moom nag defare na ba ku ñëw xëy na sax moom dana am loo xam ne sax bëggoon na ko wax waaye fàtte na ko nga waxal ko fa tabarakallahu loolu dégg nañ ko fii ci ay seede dégg nañ ko fii ay waxtaan kon ñu ngi leen di ñaanal yéen yëpp yal na yàlla barkeel xadra bi it li ngeen ci soxla ak li ngeen ci bëgg yëpp yàlla leen ko yàlla defal ci barke Mamadou Diouf man dama leen di wax ne sumbu leen rek ànd ngeen ak góoru yàlla boo xam ne xëy na day ñun xamaguñ waaye ci kanam nitu yàlla yi nag noonu la ñu demee def ci ñu am na ñoo xam ne ci wàllu àdduna liñ fi ñaan moo bëriwut waaye nag ak lum ñàkk bëri jant bi mënta fay mukk te leeram génnut ndax yàlla fayam moo tuuti wut lum joxe lum tuut ñëpp dañuy xam ne joxe na ndax day barke fa tabaarakallaahu nag mu ngi mel ne nag maam Moodu dafa mel ne daanaka mbir mu suuloo woon la wax waaye nag mu ngi sulleeku ndànk-ndànk te yàlla nga ko ba jaarale ci sëtam bii kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ko ñaanal yàlla bu baax ndax ni nga ko waxee moo ñu fi nekkal moom lépp lu muy liggéey ak lépp lu muy def ci ñun la ñun nag li tax ñu gën a am kontaan ci yéen mooy jàppale bi ngeen koy jàppale ndax ànd te yàlla tax moo jafe surtout jamono bi léegi waaye ñun nag dañu gis ne waa ahli junudullah ñoom dañu jàpp te yàlla tax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne yadullahi ala sharikayni maa lam yaxun bele ne maa lam yataxaawana ñaar ñi nga xam ne dañoo jàppante te yàlla tax yàlla ne na sama loxo du dañ mukk ci seen kaw feeg wurut dugul ci diggante bi te ànd bi yàgg na lool gis nañ fi ay ndaw ñoo xam ne jàngal nañ leen ba pare xamatuñ seen sëriñ wala boog ñuy daw seen sëriñ waaye ñun dañoo gis da ngeen gën a bëgg maam Moodu gën koo topp gën a déglu ay ndigalam su ko defee nag loolu nag leen ciy jàngat rek mooy nit ki boo koy defaral ruuxu ji waaye bul defal jëmm ji
jëmm kese bu defaroo day bàyyi jëmm waaye ruuxu bu defaroo day takk ruuxu fa tabaarakallaa loolu nag mooy yar bi fa tabaarakallaa yal na yàlla sàmm yal na yàlla barkeel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nga jégalu baax a baax a baax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين